dekk bi am na loolu mësta am oko suñu borom sampé ba tay su ko wa dekk bi xamane day buñ xeyé suba ñepp dañuy rank rabu khadir bi ko ndoké té ko ne lo am na andaliko ndax jariñ na len jariñ lo xamné seen dund kep buñ ko jaxal ci jaamu yalla buñ ko may seen bop té ci kendal gi lañ ko jëlé ci barkem mbotum khassidi waye barke jang ko khassidi nga xamne bu ngeen andalo won ñi rek ñew yend ko Abdou Khadir ba nopi jang leen benn bay dem du te ngeen tur fi ñari rawati nak abiyat yi ngeen fi jang kon jere ngeen jëf gënal lu yo ak siar bi te diko yegal Cheikh Amadou Muntaha tay ñaan sun borom wëral ko te yagal ko fi waye diko jaaral ci sunu jeeriñ serigne amsatou mbake mom serigne shaibu nga xamne serigne muntaha neena lu way di def ci khasside yi mom ngay dimbalé kon ñun ci ay ndimbalam lañ bok mom day ñu ñi dimbalé waye ni dong koy dimbalé dong koy dimbalé bu wër kon yalla na yag melne ni ngeen ko xamé bis bi da bok ci bis yi sun borom di terale sen tuwa ndax serigne bi da jaar boromam fu ko ken musta jaar te yemu fa jaar alayhi salatu wassalam fu ko ken musta jaar te yemu fa jeflentek alquran ken musta jeflentek mom ba jitu fa yalla jitu fa yenen ti jitu fa alquran mom serigne bi ñoo ñi ma tuddu ken ko ne lu man jeflen ko ak serigne jeflen ko ak serigne bi sa borom ci katanam lay jëflante ak Serigne Touba yeenent bi ci katanam lay jëflante ak Serigne Touba alquran ci tedd nga am lay jëflante ak Serigne Touba te limi wax ko xol gis ko ko lamb daj ko yoy yep nak yi ci serigne bi jele yam jele ci boromam jele ko ci alayhi salam jele ko ci alquran serigne bi tamaxul ay mang seen def ko ci gasul ay fax sul ko ci dedet serigne bi ci khasside yi lako def iza katabtu aw ghalqu arfa wa wastu munan tudu huzaka arfa yoy yep serigne bi ci khasside yi lako def kon kay ku yalla xewele wërsegalé la dimbulé la ngay xey ci khasside Seydou Touba yi di ci gont ak no ci xey ak no ci gonté war nga sant sa borom waye bu ñepp dajé di sant nak ñi wara gëna sant moy bu ñoon xasside dajé kay taxaw ci seen kanam diko yëkëti seen xol di sedd te fekk desitu xolu murid di sedd mi ngi joggé ci desitu xolu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ndax serigne basiru neena boy jang xasside ci bir mbolo ñu di la dégg ñi lay dégg ne xamné desu yaronte bi lañuy dégg waye ken amul maqamam ñi yëkëti xasside nga ñëk ko dégg yoonte bi bismillah ne der kaddu ga da dem ba bayte ba madinatul munawara yoonte bi di dégg dañu may ñuy dégg moy ñëk dégg ndax moko taxo jëk kon Abdou Khadir sëriñ bi boole ko ci ñoñi ci defut demande ndax day dégg ci ibrahim ne nit ki lum bëgg xam ko diko wut bu ko amé warna sante waye lo xamut beggo ko xamo fuñ koy wuté ñu xey may la ko noy def té li ci la bok ku ko xamone fu mu né ba nga xam ñimu toll faaw nga bëgg ko diko wut ndax di nga ko mëna am dedet ndax qasida yi fa mu né ku dul sëriñ bi yeggo fa sëriñ fallu da wax né gorek Seydou Touba ak yermandem motax ñu jot ci waye fako ko borom tegal ko fa bayyi won ku amul daraaje doon doomi Seydou Touba do am daraaje jang khasside yi ndax sa bo ni ubbe ak khasside di jang yow doona to ki nga doon dedet manam jeffi ab yonent ngay jeff buñ lay fay pay yonent lañ lay fay jang khasside ak yonent bi jamu yalla ñoo tollu sa bo toge di jang khasida ko la fekk na xamne ben yonent ci yonent yi sun borom yaangi ni di liggeel borom kon lolu reyna kuñ ko defal nak
nga dox ci ab dir xol rek go xol gis tara ngay serign bi wër la bo laaje lu ñoko may ñom ñep ñu bokk joxon xasside yi bo santé war nga sant bo sant war nga sant loola waral abdou khadir di sant serign touba waye sant gi nak day del wat ci xasside yi ndax suñu sant serign touba ci xasside rek koy sant sant go yi muy sant serign touba nak nga xamne bu serign touba donon jëm da ngay waxo dem fa mom waye serign bi du jëm serign touba du jëm bare na kum nax nim la naxé moy jëm photo yi ngay gis lolou du serign bi dé serign bi du jëm motax serign muntaha bi ko dégg wax na nañ jëm serign touba mburu muy jëm la ñuy dundé ngay dag di lek bam jeex lolou jëm la serign touba du jëm kon niñ koy dundé moy serign bi dang koy jék di wax waxinam di dox doxinam yor aw melom loloy dund seigne touba gannaaw seigne bi du jëm di ñuy laal nak ki nga xamne mi ngi dox doxinu seigne touba bo boko gisee sam xel dem ci seigne bi yor kaddu seigne touba bu fu mu yëkëte nga xamne seigne touba ay wax yor jikko seigne touba jibam yëpp depp ak ndigal seigne ñangalam seigne touba boy wu seigne touba ngog yi Cheikh Rafal Babul Mouridine da wax ne serign bi du fenc aw sant serign bi du fenc aw askan ñu nako fal fu muy fenc mu ne serign bi ci jikko lay fenc ko la gën jikko gën la jégué serign touba tej mbolem ñu topon serign touba serign touba defar len ba nopi ci ñom ñaar la serign bi don defar ci ñom ñaar moy jëm ak jikko ci ne jëm boko xolé ñaar fukk ak ñett la lay jox jikko boko xolé fan nutéti ñaar fukk ak ñett jëm ñeen fukk ak ñett la jikko ñaar fukk ak ñett bo leen golé ñom ñaar jox la juroom ben fukk ak juroom ben di allah ko sa jëm defaru sa jikko defaru nga am yalla ko sa jëm defaru sa jikko defaru nga am sañ nga am yalla loolu la señ bi defar Seigne Abdoulaye Touré mi nak kuko xol gis Seigne Touba kuko rom rom gis Seigne Touba ndax aw melom ba ngeen ko xamé yeen ñi di ndaw ak ñun ñi seeni bay bu ci ko ko mësa gis ci Seigne Touba ngoy fekk kaddom kuko xam ci kaddu Seigne Touba ngoko xamé Seigne Touba ra lay wax mo xam muy wax xassidan yi mo xam yo xolafal yiko Seigne Mbaye ci ta jox ba xay may jaxata jox wax lepp delouat jimi seigne touba ci waye nonu jëmam mel ay kaddom mel ko nonu jikko mel abdoulaye touré moy ko xamne soko déggé ba nga gis ko bëgg ko waye bu ngeen jaxaso do ko bayyi la ñu ébel gey xamna ci dara su ngeen jaxaso do ko bayyi ndax yi ñi tamu ci ku bax yépp dajé ci mom loolu mo waral abdou khadir ne gannaaw day sant seigne touba nak te ci xasside yi la amé li mi sant seigne touba sant ki da koy tek ci loxol seigne abdoulaye touré nga xamne bu ko tege ci loxom rek teral na mbollem kuy jang xassida te ni mo waré abdoul ahla khadir mi non la waré kep kuy jang xassida ba nga diko deglu diko bëggé seigne abdoulaye touré jëf suñu jëre jëf ji day tegu ci kaw jëre jëf ci seigne touba ndax ko xamne seigne chaib mo la rocci dila janglo sem la dox ba deg ñangam nga ñu yënal fa mu téré la jabal keneen mu yobbu lam doon yëndi nes ni bu gën démé neen soaybu ablat ma ko tiyé ndax di jang katu goné allahu akbar di jang katu goné la wax koy goné gi sëriñ soaybu kon lim li limuy wone rek moy jëmmi sëriñ abdul hadd waye limuy wax ci défaru jikko loli seigne abdoulaye wax ci seigne abdoulaye touré man de buñ ko waxan ci man kuma seen moy dox dang ko xam di ci sañu la koy wax dina doxé no xamni ñepp dañ nga xamné ci du jang ko tu gone waye desu ko xam ci mom desu ko gis ci mom tay la gëna woyof tay la gëna bayiliku tay la gëna top seigne touba du feñal dara waye ak feñ mi ngi ci ñak feñal ndax bo noppé feñal dara yalla feñal kon Serigne Abdou Khadir mi ngi len di séral né tiant gi muy sant Serigne Touba mi ngi koy firndeel ci Cheikh Abdoul Ahad fi yeenam tollu nak katanum dafa tollut waye bu fa katanon tollon
manam li gëna leung ci jamono ji ci xéet taranga yoy lay dajé tek ko ci loxo Cheikh Blatt waye nak li nga xamné mo upp njariñ fi ci aduna upp njariñ fañu jëm yowal xéewu akbar loolu lay tambalé li tay top da ko gëngé kon loolu li ci jëk moy alquran alkarim bismillah li ci top moy sayyidna nur dare ni bo xasse tudd sayyidna nur dare ni jaral nga tudd kenen bismillah bokk ya ngok ay dom ak dongom rek ñongok wa nur dare ni mom moy nur dare ni ngeen bal ma lol la yalla dogal dekk waaw lu jël nur dare ni ni ngeen xamne da nur ci bir nur dare ni lol la yalla dogal motax bo xasse du nur dare manam nga tambal lepp tuddu gaay ni lim waye bo xasse ci nur dare rek jax nur dare ni ni nur dare ni ni kon firnde ja bok bismillah Je suis là. Yep na ne luko way jox joto ko ñak wa seigne abdou bismillah wa shukri li rabbil karim in kana sakara wa taji min fi ddarin abkara shukri li rabbil karim in kana sakara wa taji min fi ddarin abkara kadab shukran lo ma qad bajawt bihi سعيدا وسكارا وذكارا وكان في شهد في سندي لأكرم غافل الوهاب شكارا رجوت من تعالى شكر عملي ورفع اليم عني نعم غفارا رجوت ان يمو الثلاث جملتها وتقيره لدار كفارا إني وخاتم في البر محتربا ولم يتجل قهارا وجبارا فجاءني ربي بني على يبني أني أعادني البر ردي كل من بارا هذا النبي صلي بالتخيم بالكرماء وقاوتني بعد ربي أبكارا الغيب يفتيني ما تجي من بصرى سورة تيني لا كلامي وسندي وهو يلمني وبالبصارة دون الكدياتيني نوى خطابي وغناني وكرمني وكون ولي أنساني مساتيني يكون ابدا يا خير مرجين بك في الملك تبتيني كفاك وقبل الاذى اني بكونك لي يا من لو كنت من الأقوال مجنون كنت لي كل خير كنت راجيه بلا حساب ولا لوم وتهنيني وجيلي اليوم كتبا لا يباركني وجبني نفسي بمقراب ومسنون نباتني فقد علما ومعرفة وجل حياتي أجل خيرا ما
منوني يسر لي ميسر العسيري مختار لي بلا مسيري ولا لعين لسواي مدبرا بما على ذري يدوم دبرا ما توجه المكاريليا باقنا باب ذكره وغوليا أنا رجيت وراني ردي بلا مكاري ولا مردي ودري غيري جادي شيطانا من تيب الممر والأوتانا برري غيري جاتي لغين يسوع قال خيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كل يدي زفر وزفت نبي في غادر قاد الإنهام على بيالي مال بهام بدت اليوم إلى بالغيب أعزني من الخل وخيب لا يتوجه لنحوي متعب أني مع المكاره وتعب سعادتي بغير ما في الكتبت وكوني العبد القديم قد زبت شكر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير يسر لي الاكرم تيسيرا يفوق قلي وهب له الجار يا رفيق سبحان ربي الكريم الاكرم من قادني الي بتكرم صدق العلماء ما سكوري ولم يدل برافع سكوري رفعني رافع بالكتاب بلا حساب وبلا عتاب لا سكوري بلا كبران وسانني بالحل والجيران يسعد عن كل زكيتي مجل يدي بلا كزاماتي لغير ذاتي ويسود المعين لم ينخني مكر ولا إبليس أو فقر أو قدر أو تبليس أيش من يدعينا والخلا ربي بما كتابتي دمي ولا كتابتي فاقة يوقة ربيا وكل خير وسيوقة رخيا لدى كتابتي بإسم الله لغيرنا في كل جاملة مدلي لك مديسيرا يفوق قلي وعيب الأوجار يا رفيق يا فاجرا فدل والخلاق يا من في فارغا الإملاق واجب اليوم ولي رزاق كان بما تنمو به نزاق ما عداني ما به نفاق بدت لي ما دان والفاق بمن بير تنارت الافاق داردا والفوز والعتاق بك كما بك عجل ميتاق بك توينا مالو نساق سلام عليك الاكرم الخلاق بك توينا مالو نساق سلام عليك الاكرم الخلاق سفر سبلاتي نك لوكو مانا ديفال بو نغ بول سي ماغال كون ني لا نيانا سي مبوتوم سفر جي nga gën di jekko magal gi ba faw safaita ya malikul qudus ya jari amri bi haylin wa faydin nafi'in jari safaita ya malikul qudus ya jari amri bi haylin wa faydin nafi'in jari safaita ya malikul قدوس يا جاري عمري بإذل وفيد نعب جاري أراد قلبي يخذ شكرا ومحمدة بمن لو جدت بالجيراني والداري رديد عنك جداء لا يخالده زهد وكليتي أمي أنك داري دي الغفر مي كني كريومي
xamna ni mom mi rek di magal gi tilu rafaka jami'u salawat al nabiyya muni badawat tilu rafaka jami'u salawat al nabiyya muni badawat amina ya rabbi واسم مري وفيك بالمختار كل امري وسل يا ملك يا مجيب على الذي بجاي تجيب سيدنا محمد وسلم والال وسهب وقلبي علمي وهب لي الالهام والبراء واسل لسانا واليراء وجل كتابتي الى النبي احب من قط خيري وإليك أبواب وبكلام في صدور القوم المؤمنين مخنيا عن لوني وبتوالي في أن الخلاب من يلتمسون العلم في كل زمن وسليا أكرم سرمدا على من استفيت وهديت فعلى سيدنا محمد وسلم والآل والسهب والإرفع كلمي وارفع رافي بالشكر والقبول وأيدي سيطان مني والخبيل وسليا وسلم من سرمدا على النبي والرسول أحمد وآله وسبي وهب لي ما في يرخب الكرام خبلي واضرب صرادقاتي يمسك على داري وما فيها جميعا مسيلا ولتدخل الجميع في مكنون قيدك واحجبنا عن الفتون وعن سرار الخلق والرسايا والجن والشيطان والبلايا وامرني بالتقى والنور وسهدي والورع في الدار ومسكني مسكن الكفار والرشد والعرفان والرضوان ودار إخلاص وصدق وورع ودار سنة ومنجا من بدع وجل دابا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفاوم ومسكن الإرسال والتعليم ومسكن التزويد والتفهيم وجعل مسكن خروج من ظلم للنور وفئه كل من ظلم وجعل دابا مسكن اتباع لسنة لا مسكن ابتداع وجلو يا ربي أحب المسكن في أرضنا لك وللمائزين ولتحمي داري عن الفجور والفسك والباطل في الدار وانفر الوباء والبلايا كله عنها والطيب صعبا وأكلا وجل حريمنا حريما آمنا وكن به صهيك في لمدامنا واجبنا الخير من الجات الست وفيها عن الآفات حني عن الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما أقول يا الله يا حبيب يا سلم يا فائق الخلق من بالكهري نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديات أبد وكذا دنيا يما أخرى ففيهما مثل في الرزايا واضرب أداب النار عن جملة من بيتعلق من أبناء زمن وجملة الإخوان من أقارب في الدين أو في الدين والأجانب فليكن لسنا ودأبا يا سمد تولني ولا تكني وارحم جميع المسلمين أبدا وسليا وسلم من سرمدا على محمد وسيلتي لك
ولي حسن الختام عندك والتدريب صلاة لسوم عن آله وهب لي الإجابة موسى ميجي خلا قبل كنور قل ميكي خلا أرسل كجير موسى ميجي خلا قبل كنور قل ميكي خلا أرسل كجير بغتي كيسا من ميجي فنجار لبا والجك بدوت ناري كجاري بغتي كيسا من ميجي فجر بل سلام باخان يلا بيان يخمبار بانغا فنكي تيريو ميقور نيانغا سيخال جتنا نيانغ مجيتو وانا كفور تكيلان شوري جوكو نالدي كو جيتل فريجال ييبو يملا أحمد دور جكيلان زمبيان نيانغا نيانغي أولو أمو لم كم فكي بمبري دولار يولا يالا دمو yalla damo ki la yalla damo ci kaw ni fi jaaron fi awillahi bamdam bar jall gi del si rewmi dal di bere senegal touti kon mu tak dogon yow ci de yey rey tubabi jep di dore barakallahu ñep sur nañu mota xman may gi xana gamam la ko soore barki borom tubab señ abdou mi day bisam ni rek la mëna mel kon dox ci jeex bismillah بجاه ميكائيل هبلي نعما والنفح يجعل مثل قيس كرما بجاه إسرافيل هبلي حسما وتكفني أحوال يوم القمة بجاه إسرائيل كن لي يا جميل طول حياتي وكسى بعد الرحيل واجعل توسلي لمن يدعو بي سعادة الدارين واغفر لي بي ولي جد وللسي دعاني لنسمه بالأمن والرضوان عن جملة الأسواء والحناية وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت ربي والحساب وبالبشارات وبالسرور عند مماتنا وفي النصور وسلما على النبي وآله مع سهاب النجوب واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة سهابي يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بها وحقق سعادتي يا ربي والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسلي على النبي وسلم واقض بي حاجة كل مسلم المرام ساخني الباخي قرن بالانفرام كن فيكون لي وجه المرام سل الذي يبارس الله الجليل سل ذليل فوق كل ذليل يا من يرى خير الإله ربا وخير أفضل الورى محبا نزه من صدرك ربي نورا كن بالمنير طالبا منيرا للنور قد وجهت عند الظلمات متى الكفاني الهدى وسد ما
للنور قد وجهت عند الظلمات متى الكفاني القدا والصدمات متى رسول الله صلى الله عليه بالآل ومن والله يغني عن السيوف والرماه نعم الزجاج نعم خاف معه للبهر قد وجهت عند البغر متى به خسرت مثل البال حبوت أفضل الورى في البر بخير مكن يا دلي ببر أورثني الله كتاب الله وجملة الكتب بذنب الله يقود لي حلوم من تقدم ومن تأخر وجهل الخدم حفظ العلوم ومقامات الكرام بالخداع سلبه فوق المرام رفعني الرافع فوق الكرماء بلا افتقار بالمنى لم ترما تكريم رب العالمين كرما كليتي بصرت فخر الكرما هاجت حسائدي قلوب الأملا للأرض وفي بسر للكملا هاجر حسائدي قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربيا حسائدي من مجزات المنتقى صلى عليه من أتى وانتقى يا مات بغ ماتو ديو كلام فالو دي بور جو nga yow rek ci souf sa doto del ci souf sa fe nga do sa pe kaso ñam nga wudul na baga xoor sant nga yow tasam tulu sop nga yi tasopulu sop nga yi tasopulu ya ram bi jeuf nga jeufi gor ya ma sa rek ci gor ya ma saytu gay bor begal nga bor ak gay bor ñepp ngi bekk yow gor naka ma xam ni duma gor te yor ba xam ni ya di gor la ñew tala jaaje fe gor saw da sa tax yow ñepp sor man duma laf duma dara te jandu laf jandu dara yow ya di laf ya di dara la ko ñu bu lu dor te gal ak bu lu dor te leg bu lu dor sunu ko gi bu lu ko dor ñoo gi sew di sa fe leer jaara ma gay bambay bamba di sangop sangay yena di jital dongay am ngeen ndam tay gal ak serub serign tay mo fi gën gana bay di yena fi gën mo gën serign si yena gën nak seen kam bek leena bek li fa ko sa mayew ko ite juray mayew ko fexa mu jang mayew ko may du mayam na ak bu jak ku yalla may ci sangay sang beugën ci sangay may la nga den ci dongay nga xamni ak ba xama nak yena gënum serign ko ne yena gënum murid ko ne serign bu nek xamna ni yena gënum di tam wotap asaka dal ak sarax la donga da boole di jox am serign am to di ko wax serign ma kama de ben mo serign masulam ku koy jox ak juran mbiram dalay serign gën ni ngam ko di li ma dal ak serign bi dal masalam ku koy jox ak juran mbiram diaw ndigal def ko borom di boole gudde ki bejeek jomb ko ngir def na lu ken defu tayit def na lu ken defu tayit dam na fugen demul ba ñew moy soga juk ku juk di daw do to ko jot ku war fas do to ko jot ku war sa xaar do ko jot fam ne yalla ko fa tek ku wax lu dul amul maram dafa mbiram jibal ko mam aw ndigalam def ko borom yaq na fe nu nga tag ak yalla nu boole nu yeeram fa wuta may nu ngoramam fegal nu ak moy ndigalam tag ñu ca kaw tay ngal ak mo bak ban nga ci ca xam naxt da xeylan tagay xeyna mu dablan romb len dekk len ma bak man ma bak man ñak tiaxan ndaxte da xeylan tagay xeyna mu dablen romb len dekk len lu kenn ni musla def cheikh abdullah ta ko def
bu nit ku ñool du ko wax bi wali yo ki yanan lo kenn nit mes la def cheikh abdullah ta ko def bu nit ku ñool du ko wax bi wali yo ki yanan lala di lan modi nit ñu ñepp bayilu man te xamne moko fi def baylat beugul waxineen do dox lu mat kilometre ci riw yepp ci yam te gisulo nit ko tux ap bal buro wala pon ba sax mu man di ci ñalam ba mu nan fi seug ba sax mu la fi pian kay dox dira fele bon cheikh abdullah balé touba dak lepp lu man selal dekkam bi ko bayam denk genn fi xin dana la wax fuk ak ñaar nak yu am ci gayam ci fi di touba mu don ay ndam yi señ bi bëggoon tak ayam la do mi señ bu rañ ko fess lu jitu muy jitu ñaar ak ñett ñoo fi fessoon tak ayam la touba ya ko walu ko ne lu jitu muy jita touba ëppulon turu ngeen tak ayam la ñu am cornice ak autoroute lu jitu muy jita yoon yi yépp ñal la waan tak ayam la juma ji ko ne xajulle lu jitu muy jita julle fi lu metti lawan tak ayam le serigne touba de am fi le keur lu jitu muy jita marum seigne bi sax amulon tak ayam le deri kamil saga am lu jitu muy jita gali seigne bi ñoo fi amon tak ayam la forasi di dem ba fuk lu jitu muy jité ap foras la daru manan te kat bu forasi panon tout da koy xawé forasu baylat bu pana tout ta fi mananam dana la wax ikami baylat nga yimu ci mom nga xamna luqman sal asri rek la wan neena ñet kuko bañ ñet ngi ni bu ko am cheikh abdullah neena ñet kuko bañ ñettangi ni bu ko am moy jam jabar dom su ngeen deglo ma ragne leen ne ku bañ kulay bañ bul wut jam ne ku bañ kulay yat bul wut jabar ku say wax sax dom ya da magulon te da na wax it ne pessef ak plan jégué nañ ci kaw tawuta ci bir pessef ngi teyelen pessef ne pel plan ni meng ni la deme ngir yalla ken manu ko nax gay tu bi di len neena yalla da bind ñet delu sak ñet fam ñet nak def ko ci ñaar deglu ma ragne len moy doomu adam ak jinne ak malaikatu mu sak banex nakar am kal te se de len gis nga bayima am na nakar am banex nak na xel malaka am xel ta banex ak nakar am mom doomu adama mom nak ñett yepp la ngir am na xel naqara bandex bo leen leen te bay ma nga ci soof malaka ne ku takaw ni tok fi soof ba mu jog jum kaw du jekki fenen gis nga nit bu topé ci bané xam ba bayima la tam xelam man na ca dab ne ba far kawé leen le tax ba waji dikki di fecc rek ci kërëm ma laat na waji li ngay def lan nga jublu ci woon wajo ji wax ko ne day feñal bëgg mu mbëd mo tax ba mi fecc li rek moy li am du leneen bay laat ne wajo ja bo faato ba am ñetti fan nga xam ne mak fa du walam fecc tel na ci yeen ne ko mën abdullah de jubal la def ndax dama bëgg dem ku bëgg dem na nga fof say pank tek ko ci ci ku ne la dig na kam cheikh bab ne ko fum ku na la gis nopp kam laaj gën ko ko ka ko mo ku na la dig na kam cheikh bamba da nga na ko fum ku na la gis nopp kam laaj gën ko ko ka ko mo lu kam gisul a do xam saka di xam fu mu taw ku na la gis nako ko ke ne ko kon anamu yalla ko may la ko may la ko may la xagn tom ken ne len manam ko na la ma dim kemam ne len ko ya xorom walli de day firnde lima waxon ci tambali moy abdul khadir jang day sante seigne touba am yene teral kum bokal khaside yi mu tan kenn ko xamne jawfal farala boko tege loxo rek deg nga alu khaside gep loxo moy abdullah touré yakarna ni firnde wona de
ndax biñu taralé Abdou Khadir Abdou Lahad Touré Touré njabotou khasside yi yëngu ni té biñu yëngu khasside yi dañu walisi ko ne xamna né jotaay bi raxna borom liggéey bi tabalé fi borom liggéey bi nak bu duggé ci liggéey bi faw melawé dana soppi lo rek waral sopp du di fi am lepp di ak sante serigne bi teranga yi li ci la bok ndax yow da ngay baye fallu president yi motax ñu tal ko day lo xamne moy mandal ga se ngeureum ci cheikh rafal babu mbeul gi waaw okay li ab togo la waaw ab sidiade la bo xamne da am wëru pay nga xamne baxna ci mak tabarakallah li ab sidiade la mom bo xamne ngir jang sayyidina nur day ni rek moko taxa juk ñu nan ni waaw lam ñu am du neex xam ngir ak bari bo ne ko ko yalna